sigëri nga naan fa ñooy wax leen sigë. mbokki amateurs yi le grand face to face Ndiaye production jàpp na ko le 23 juin la ca stadium Iba Mar Diop face to face su ñetti journée combat bi ñu war a tëgg le 10 juillet diggante Boy Niang 2 ak doomu Jalaaw ànd ak seen parrain Moustapha Mbeng bébé Bismi ak Papa Boy Djiné danañu fa jàkkaarloo ànd ak seenu parrain Basirou Ka responsable politique APR ba nekk ca Tivaouane Peulh Baye Ma Ndiaye ak Agogo danañu fa jàkkaarloo combat yi ñu tëgg le 8 août ñoom it daal di ñëw Tapha Mbeur ak Ada Fass daal di jàkkaarloo seen parrain ba di géotechnique directeur immobilier bu jongu service Mor Kankang ak Boy Yëmbal daal di jàkkaarloo seen parrain ba di Pape Ndour inspecteur de l'enseignement moyen secondaire combat le 28 août ya daal di ñëw Vieux Dacia jàkkaarloog Filikis ñu ànd ak Ndiaye production ci ay innovation rax ca dolli daal di koy yombal ni entrée ba 1000 francs képp la ma toftal ci ay artistes invités ma ne mbokki amateurs yi Bës a Ngok ak Ndiaye production ci le grand face to face loolu ci le 23 juin bala jërëjëf suñ mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay yéen ñu ci biir ci seen site internet luttetv.com tey ñëw nañ fii ci Parcelles jël si fi Tapha Mbeur Yantia champion boobu nga xamante ni yàggul dugg si làmb mais def na fi ay performance am ba ku ko gis ku nekk di nga bëgg a bëree moom wala ki muy bëreel sax ñoom ñaar ñëpp xale yëpp bëgg a bëree ñoom tey dañ ko jël si fas yéenee waxtaan ak moom ci signature contrat bii di am incha allah le 23 ak seen combat ak signature bale amoon passé lan moo si amoon yëpp dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoo ñuy suivre luttetv.com ñu dugg si waxtaan bi Yantia maa ngi lay siyaare. waaw auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw ba ma sante yàlla julli ci Yonent bi di gërëm sama ñaari waajur di gërëm waa Parcelles yëpp ak waa sama waa écurie waa Rock Énergie di gërëm Parcelles 1/26 Grand Médine Cambérène Nord Foire bàyyi ma kenn di ziar ñëpp ak amateurs yi ak supporters yi. lan moo tax nga raar mel ni comme Macky Sall buñ la waree jël si dañuy ñaan audience quoi. non mais du loolu sax nekk ci dara rek am lu ñu bëgg am ci fu ñu teg suñu bët nekk ci ay entraînement yu metti moo tax xam nga amatuñu jotu sax mbedd lu ñu am jot mooy entraînement moo tax kenn gisatuñu fenn kenn déggatuñu fenn. mais lépp am lu ñu bëgg rek buñ ci yàlla yóbboo incha allah dinañ ci xam dara. macha allah buñ ci yàlla yóbboo dinañ ci xam dara sa dernier combat nga bëreeg Alioune Seye Junior sa adversaire dernier combat mu bëreeg Bébé Bismi combat bi jeex coow li bëri avant loolu tamit yéen ñaar seen coow bëri woon na trop leen ñaar lan mooy seen problème da ngeen am règlement de compte wala lan la Tapha Mbeur Ada Fass lan la. non du dara xëy na amaan na moom yàgg na bëgg a bëreeg man te làmb ji noonu la demee sax amaan na maanaam mbër mu nekk yàlla mooy am lu mu def ci moom moo bëgg a bëreeg Tapha Mbeur ba tax na fu nekk mu ngi tourné di wax Tapha Mbeur mi ngi see entraînement am toog li ma ko dencal su bis ba incha allah dina ko xam le fait ibbiwu ma sama gémmiñ wax ci moom mooy maa ngi ci samay liggéey te kuy liggéey ak kiy wër di wax weeru dee mu ñu yem résultat. nee na moom ragal ko moo tax boobu ba tey nga toog sa ruq da ngay ragal sax génn interview wax ci combat bi quoi. non man li ma bëgg rek mooy lépp li muy wër di wax ci Tapha Mbeur bu arbitre sifflé na dëggal boppam man aw ma jotu wax ci moom moo tax dama am jotu entraîné ji liggéey parce que dafa am ñu topp sama ginnaaw am fu ñu teg seen bët am fu ñu ma yaakaaree bëgg ma yegg fa moo tax aw ma jotu nekk fii di bennal. moo tax ma nekk see entraînement. dafa am loo ko dencal parce que xuloo bu dee wax cell tontu la dafa am loo ko dencal wala. waaw dama ne dëgg naa ñu naan ku mënul xeex xuloo da lay yomb. moo tax xam nga xas-xas loo ak xuloo moom man xaw ma ko li ma xam mooy bu arbitre sifflé incha allahu rabbi damaa bëgg lépp lu mu wax bu na ko dëggal. li ma lay ñaan rek mooy bu arbitre sifflé dëggalal sa bopp li ngay wax na nga ko def boo ko defee combat bi du yàgg du metti incha allahu. nee na moom kay loolu ay laajulu ko sax ay dëggal sa bopp nee na moom lim la sas rek nga ñëw taxaw bañ faa nekk di layam naan entraîné wu maag sama loxo bi sama laa. non ñëw di taxaw loolu ku parewul moo koy def man li ma bëgg mooy lan moom na dëggal boppam. man nekkuma fii sax parce que nee naa combat bi boo seetloo ba tey aw ma sax di wax. parce que dafa am lu ma nekk lu ma xam ne ni man sama waay laajul wax ko waa. boo liggéeyee coow li jarul muy bari. ok nee na yéen ñaar ku dàq bëre ku dàq xeex ku gën a nekk xale ku ëpp mbooloo ku gën a nekk yaakaaru làmb yàlla na ko yàlla may ndam. ki dàq bëre ki dàq xeex ki gën a daj coono ci combat bi yàlla na la suñu borom may ndam te combat bi li ma si daj man xam naa ko du lu may wax lu may jëf la su bis ba incha allahu rabbi. acca Tapha fi ñuy nekkaat mooy que nee na diggante Parcelles ak Fass coow li yàgg na mais nee na coow loolu moom moo koy fay. moom amul lu mu koy fayee sax ñoom mosuñ ñu yëpp te duñ ñu mës a yab bu soobee yàlla affaire bi du ay Fass Parcelles man ak moom la bu mu ci dugal Fass Parcelles man ak moom la lu mu dëgg lu mu wax ci combat bi ba tey ba jël avance bi bu mu ci dugal keneen na dëggal boppam assumer responsabilité am affaire bi wax ji loolu la ko waa parce que man lijjantiwuma keneen moom laay lijjanti su ma paree ci moom wax ci keneen. moom nee na combat bi li ko tax a jël dafa bëgg am fu mu dem si làmb te jaar ci yow moom moo koy may. loolu ay waxi kese la rek moom kese moom moo bëgg a dem fenn ci làmb man làmb dafa ma yaakaar te dafa am ñu ma bëgg bari torop liñ ma sant mooy entraîner
te moom xam na ne buñ demee ci bis baa dina xam ne maa ko gën a doon mbër foofu lu góor di foowee maa ko daax. lu góor di foowee. lépp lu góor di foowee maa ko daax. moom nee na moo la ëpp doole. bu bis baa dina leer su ma dëggalee boppam combat bi nee naa la du yàgg du metti. làmb moo nu boole nag. du ma ko xeeb du ma ko sous-estimer mais dafa bëgg mu xam ci boppam que ni Tapha Mbeur dafa am fu mu teg boppam te dafa nekk di daj ay coono yu metti. yàlla nañu yàlla may tal ak fekkee ba bis ba. amiin di ñaan yàlla ndam ci kawam wagalu bi moo ko metti nee na dafa bëgg balaa combat bi ñu tëj leen si néeg bàyyi leen fa 1 minute ñëw ubbi. loolu waxi kese la parce que man ku xool sama carrière xool carrière am xam ni man ak moom bokkuñu ko waa. maa ko gën a metti ay combat maa ko gën a metti ay combat. nee na nag daanoo kenn nee na daanoo sa benn morom. waaw yow amaana boo doon lim samay combat lim façon jël yi ma daan. dinaa ko lim waaw dina xam. moom ban mbër la fi mës a dóor mu daanu. donc kon moom du moom moo may wax waxi xeex. nee na jël bu mu daan top 5 la dem. voilà man yóbbu naa fi top 5 dóor naa fi ñaata mbër ñu daanu. donc kon buy taxaw di wax xeex bu mu nax ay supporters am nañ wax li ne ci ñun mais bu kenn nax say supporters. bëgg ngaa xeex moom 2 minutes doo ko bëri. moo gën a tuuti ci ñi ma war a xeexal. aada bu dee olof la da bëgg a dégg moo gën a tuuti ci ñi ma war a xeexal man li ma ko sant mooy na dëggal boppam lépp luy am ci làmb ja maa ko fay def. yow Tapha. ñëw ma pour ay explication damaa ñëw pour confirmer daa am fu ma teg sama bët ci làmb. ok du ay sax nii naa nële boo seetloo loolu tax ba tey waxuma. parce que bu ma deelee décision jarul may wax quoi. ok tekkaaral ji loolu moo ko waral. loolu moo ko waral dafa am lu ma bëgg te dafa am lu ma bëgg a wane. ok macha allah yaa ngi si ñaata combat Tapha. maa ngi ci 9 combats 8 victoire benn défaite. macha allah am na solo Omar Diop moom it moo ngi ci 9 combats 2 défaites la ci am moom Tapha Mbeur premier combat am dafa bëre caatu Kër Massar daal di koy dóor mu daanu ba mu fa jógee foofu daal di jël Dangote daal di koy daan ba mu fa jógee jël Karbala daal di koy daan ba mu fa jógee jël xale bi nga xam ne mooy Temax daal di koy daan na fi wulli daan na fa Tapha Gueye Tarabaxa Mame Balla top 5 daan na ko fi digganteem ak Alioune Sèye Junior kenn ku nekk nee na yaa yor ndam la ban combat laa fàtte wala noonu la. Petit macha allah mooy ki la yoxoosu woon nar laa daan. moom laa dóor mu def kaara fi moom moo nekkoon lamb académique quoi. macha allah. man dama bëri ñu ko daax bëre moom. noo gisee palmarès bi nice de c'est bon. macha allah def naa 9 combats def 8 victoire def benn défaite. kon moom fi ma teg sama bët ci lamb mooy fi champion yi yegg. seen signature war a nekk le 23 nan ngay waaje ak lan ngay wax say supporters war a ñëw Iba Mar entrée 1000 francs. waaw di woo àdduna yëpp. woowu ma sax samay supporter kese maa ngi woo àdduna yëpp ndax Tapha Mbeur fépp foo dem ci àdduna am na ñu koy bëggee ba ci biir Fass Médina Colobane Gueule Tapée ñëpp daa am fu ne am naa fa ay supporter fu ne laa am ay supporter maa leen di woo fu ñëpp le 23 incha allahu rabi ci signature bi ba bis ba incha allahu rabi maa ngi woo ñëpp man aw ma lu may wax instant bii nii combat bii nii du combat wax combat jëf la. incha allah entrée bi ñaata la. entrée bi 1000 francs incha allah stade Iba Mar Diop. fi ñuy jeexale question yi mooy que seen première face to face ban amaleen fee ci Pikine lan moo waral coow la foofu. waaw amaan na xam naa yëfi xale la rek ay booy mooy loolu noonu mais man comprendre man maa ngi ci biir jékki-jékki dégg coow li mais di ñaan yàlla rek lépp am si jàmm jeex si jàmm ndax kenn woowul kenn ci ay. di ñaan yàlla rek lépp jeex si jàmm incha allah. lan ngay wax promoteur bi. waaw di ko ñaanal jàmm rek lépp li mu bëgg si affaire yi yàlla may ko ci lu kawe njortam waaw xam nga mu am ci lépp lim si bëgg si kàttanam yàlla ak mbaaxam. macha allah ñu ngi lay jaajëfal mais tey na ni mel na ni kanam gi dafa diis de par rapport ak yeneen interview yu Tapha. non mais xam nga tey rek da ngaa metti quoi. ki may bëreel dafa bëri wax ba tey mi ngi wax rek te man aw ma jotu waxam li muy wax dafa dawul sax sama yaram. man li nekk sama xol bi nii moom foog ñu bëre ba pare mu koo koy comprendre. ok daa am loo gox ci benn côté bi quoi. non dama bëgg rek moom mu tëj làmmiñam te incha allah du ma ko wax suñ bëree ba pare dina tëj làmmiñam par A ou par B. après combat bi après combat lay tëj làmmiñam. maa lay jaajëfal. jaajëfati Modou Anta di ziar ñëpp waa Lutte TV ak adduna bi yëpp. bari sëñ Fall. jaajëf Omar Diop kon ba beneen yoon incha allah ci yeneen champion jërëjëf. mbokki amateurs yi le grand face to face Ndiaye production jàpp na ko le 23 juin la ca stadium Iba Mar Diop face to face su ñetti journée combat bi ñu war a tëgg le 10 juillet diggante Boy Niang 2 ak doomu Jalaaw ànd ak seen parrain Moustapha Mbeng bébé Bismi ak Papa Boy Djiné danañu fa jàkkaarloo ànd ak seenu parrain Basirou Ka responsable politique APR ba nekk ca Tivaouane Pël Baye Ma Ndiaye ak Agogo danañu fa jàkkaarloo combat yi ñu tëgg le 8 août ñoom it daal di ñëw Tapha Mbeur ak Ada Fass daal di jàkkaarloo seen parrain ba di géotechnique directeur immobilier bu jongu service Mor Kankang ak Boy Yëmbal daal di
jàkkaarloo seen pare ba di Pape Ndour inspecteur de l'enseignement moyen secondaire combat le 28 août ya daal di ñëw Vieux Dacia jàkkaarloog Filikis ñu ànd ak Ndiaye production ci ay innovation rax ca dolli daal di koy yombal ni entrée ba 1000 francs képp la ma toftal ci ay artistes invités ma ne mbokki amateurs yi Beusa Ngok ak Ndiaye production ci le grand face to face loolu ci le 23 juin bala benn woy la Tigre de France ku ko mën ni la koy defee